li tax nga jóge sa kër ñëw fii maag sa yaay bokk ndey ak baay duma la dàq wax ma loo joteeg sa borom kër yaa ngi lekk yaa ngi naan dalaa xas waaw lu leen jotele ndijaay moom dafa mënatul lu mënatul daram doxul bu pont bi xësee ba tëju daan lépp danaan selaw léppay wàcc xaar ma dimbali la waaw kii mi ngi tudd mbégte kër gi ak sa yumpaañ xam na ko lan mooy mbégte kër gi ñëwal ma expliqué coppati def ci meew mu tàng wala nga coppati def ci sab soow wala nga coppati mëq cey madam dootu la koŋ de cey madam dootu lay jéppati de cey mbégte kër gi mooy kër gi de ay kër gu mu ñàkk ñëppay triste bu benn góor jaaxle Bienvenue chez Salim au Lac Rose. Envie d'un cadre paradisiaque, faites un tour chez Salim à 30 km de Dakar. Ah, quelle merveille! Un cadre romantique pour retrouver votre tranquillité. Seul ou en amoureux? Venez vous détendre et apprécier ce paysage à l'exotisme particulier. L'hôtel chez Salim, c'est une capacité de 50 chambres toutes luxueuses, climatisées, équipées de salles de bain, de télévision et de Wi-Fi avec un confort incomparable. L'hôtel chez Salim, c'est aussi un restaurant panoramique d'une capacité de 150 couverts avec des spécialités européennes et sénégalaises. L'hôtel chez Salim dispose également d'une salle de séminaire avec une capacité de 100 places, idéale pour vos réunions, mariages et cérémonies. Pour agrémenter vos séjours, chez Salim propose de nombreux loisirs permettant de découvrir la réserve naturelle du lac Redba, des balades en 4x4, 6x6, en quad, à dos de dromadaire et en pirogue autour du lac. Ceci sur les traces du Paris-Dakar. Chez Salim, ce sont aussi différents types de randonnées sur les dunes, pistes, routes et plages. Pour découvrir Sabre-Doué, une seule adresse. Venez à Niague-Seul ou au 77 632 61 85 77 632 61 85. À 30 km de Dakar, l'endroit idéal pour vous détendre, c'est chez Salim, la référence au Lac Rose. yàlla mi kontaan naa trop ci jotaay bi nga xam ne dama la teewoo pour ñu toog waxtaan di la sant di la gërëm. yaa booy yow de sama jëmm ji mënuma la see bañal dara ndax yaa ko liggéey ndax yaa lan la mbaa du dara. déedéet du dara dafa fekk ne yaay buur bi nga ma wax moo tax li ma yëg ci sama yaram ñu ma la ko sax wax sama weenu ndey càmmoñ bi sax dafa toq waaye nag xam naa ne li ko waral mooy
cofeel gi ma am ci laalaake ak ni ma ko bëggee fi ma ko teg yow nga ñoo bëgg ko waaw yow mel noonu ci moom loolu moo ko waral. yow moom laalaake sa xarit la laalaake sa xarit la loo ma ci wax rek dama koy gëm waaye sa jëmm ji de mënuma kaa bañal dara yow yaa ko liggéey maa ngi lay déglu. waaw bu gisee ma wax la loolu laalaake dafa war a dem sëy fekk wujjam te mu nekk xale bu baax bu gàtt tànk ëtt bii nekk na fi jotawul ak kenn dara su waxee rek dañ koo tooñ te bu waxee sax ñàkk pexe la sama wet rek lay toog ëtt bi li muy yaatu yëpp jotewu fekk kenn dara foo ko fekk fu ma toog fu ma tëdd mi sama wet ma la koy dénku nag ndax dafa fas yéene dem fekk wujju te xale bu baax la te wujje dafa metti ndax firnde bi dama cee xam dara moo tax loolu la waral suñu jotaay bi ma la koy dénkuwaat bu baax rek nga jàppale ma ci loo mën te am naa ci yow yaakaar nga nekk magam nekk nijaayam nekk wéeruwaayam nekk léppam ndax ñun jigéen matuñu suñu matoon duñu muur guddi ñuy dem sëyi dalal nga sama xel torop yàlla xam na. Chérifa lu ndaw laa lay xamal nga xam ko gis nga boo dopp fa ba lekkoo ba dee foofu pax bu xóot laay gas suul la foofu kenn du xam foo nekk wax yëpp ceex voilà. Ibrahima kon yow Ibrahima yow yaa kidnappé Chérifa pendant tout ce temps nga gis ni ñun ñoo ngi daw di lijjanti fu nekk ñuy jéem a xam fan la Chérifa nekk ndekte yow yaa kidnappé. dama bëgg nga déglu ma. Ibrahima oo ma pour déglu la. boo ma déglu doo mën sa comprendre. Ibrahima soxloo ma pour comprendre xam nga lan laa soxla instant bii nii nga génne Chérifa ci nu mu gën a gaawee te nag gis nga lenn lu xuri Chérifa lu ndaw jàpp ni yow yaay responsable bi. yow xam nga ni Chérifa dara du ko xuri parce que je l'aime. Ibrahima nii la ñu bëggee nit da ngay bëgg nit tëj ko ci benn roq di ko torturer nii la ñu bëggee nit x yow doo sax nit Ibrahima. j'ai pas le choix. amoo choix dangay am choix léegi nii gis nga lenn laa bëgg nga xam ko nga ñu sa jaar nii ñu dem nga génne Chérifa léegi gis nga li Alboury di dund nii yow yaa ko mérito Alboury lekkatul naanatul moo ngi souffrir nekk di wër jabaram fu nekk ndekete doomaraam bi yow yaa jël Chérifa kidnappé ko lenn nag laa lay xamal dama lay dénoncer te bis buñ la tëjee yow xam nga ni dootoo gis biti yow. yaa booy olof te daan na wax naan ku la sañ a digal sañ laa tere du la yàdd ci mbooloo kon boo ma woowee wéetoog man fi wax ma kàddu yi dinaa ko doxe dinaa ko jëfe dinaa ko waxee damay dalal sa xel nag bu baax ci laalaake ndax ki ma fi jëlee di ko yóbbu xam naa ko ka muy fekkit xam naa ko laalaake dama naan mën na dëkk sax jaan ci pax te manju ma muy fekke ginnaawam yaatu na mën na boot ku nekk. alhamdulilah. ñoom ñaar nag ñu bokk lu ñu mënta séddoo muy sama jëmm ji kon dinaa leen mat baay mat leen mag jël mbëggeel teg ko fële teg yërmaane ndax yërmaane moo ëpp doole mbëggeel. bari na góor ñoo xamante ne tey bu seen kër tasee ñoo ko tas waaye man yàlla min day incha allah jaaxaanaay laa fas yéenee tëddee yaay man bu ma juumee rek jumloo ñu bari te sa jëmm ji dafa bokk si ñoo xamante ne bu ma juumee jumloo leen bëgg naa loolu nag ci kàddu yi ak ndénkaane gi jërëjëf. ok kon naa la yegg ci biir. baax na yaa booy. ok kontaan naa trop. jërëjëf. yaa booy. sànq de si sa kàddu ba ngay tàmbali wax dafa am loo wax nee nga bés moo la wooyee yaay li ngay yëg yaag yàlla rek ku ko xam ah ñu xaw a yem tuuti yëg-yëg ma ak yow ndax man su may wax ak yow day mel na sama yaay ja laa jàkkaarloo moom di wax ak moom ndax yaay sagar dama tumuranke yaay jamono yi ma nekk nii ma xamoon kenn benn jëmm muy sama yaay tey jamono yi may wax ak yow xaw ma ndax mi ngi dund xaw ma dee na
xaw ma ndax mi ngi lekk xaw ma ndax lekkul te daan na ma wax naan yàlla min boo demee ba gisatoo ma bépp mag bu tolloog sa yaay def ko sa ndey yaag sama yaay nag ngeen ñam ay qualité muy jom ngor ak yaatu xol ak bëgg njaboot ma gis na doomoo nga ma kon man dama lay ndeyoo ma lay ñaan nag yaay bu mu nekk nga may ma jël la sama loxo yi xëy na dina wàññi tuuti namm gi ma namm sama yaay. may naa la lépp sama bopp yaa sama maa ko sarango ñi ma génne yaay. ma xool lu ma sedd rek. yaa sagar jàppal ne yaayoo naa la jërëjëf. mat nga ma yaay man xam naa loolu bal maaq jërëjëf Baay suma yaa réeju neex ci xar kanam ak jooy yu metti ci biir xol bari na ñu koy dund lool. wax nga dëgg suma yaa Norva suufu xos si dey pour ngeen jot dina xaw a doy waar ndax Baye Siré dafa lànk ba tëdd ci ñag bi ne du ma jox kayit yi te bu ma joxul kayit yi du ngeen am li ngeen bëgg. yow ma góor amoo fulla amoo fayda ñun nag bi lay teg fii danoo yaakaaroon ni ku am fit lan fi teg koo xamante ni bu màttee day dagg mais Baye Siré benn nit la ci seen biir naka ngeen mën a nangoo mu di leen xañ seen teranga. déedéet man duma ko nangu daa fekk kay damaa xamul nu may def ba jot ci kayit yi. da ngay dugg ci biir xos dugg ci biir nit ñi wax ak ñoom wax leen inconvénient bi nar a am bis bu leen xañee seen intérêt yéen gis nga sa noonu booy xeex ak moom bépp matuwaay buy tax nga am ndam da nga ko war a jël ndax kuy xalaat la ca ginnaaw bal bu sàq doo sox mukk. dëgg la te Baye Siré benn nit la. wax nga dëgg li nga wax laay def dinaa dugg ci tund wi yëpp dajale waa xos ñu topp sama ginnaaw ñu dem jëli li ñu moom. en tout cas dinaa la wax ni la ñun sunu patience mi ngi bëgg a jeex te gis nga sunu patience boobu bu jeexee dinañ la fi teggi jël keneen teg ko ngir li nu bëgg ci xos mu defal ñu ko ñu mën a taaral xos. xos gi de bés buy taaru ci sama nguur gii lay taaroo te Baye Siré duma ko xañ. waaye Baye daa am lu ma la bëggoon jox bis boo delloo kër ga nanga ko def ci buntu kër gi sama maam fépp fu mu mënti nekk dina dellu si waat ci kër gi si jàmm. su may xëy na loolu da nga koy wax rek pour dalal sama xel su may xam nga sa maam lan lay xaar ci moom saa yu ma yeewoo ñu indil ma néewam day dem ba sama téléphone day sonné ma ragal a jël appel bi yaakaar ne dañ may tàggee sama yaay waaye yow de mënuma la bañal dara wax nga ma dégg jëf nga ma gis. dëgg la Baye waaye dalalal sa xel sama maam li ko jot as néew dañ na ba set wicc te li des mooy nag ñu wommat ko ba mu dellu si kër gi. dina ñëw. dina ñëw. kañ lay ñëw Soumaya la man nii. kañ lay ñëw. yàlla buur bi mooy dogal. mbaa du yàgg. déedéet te loolu sama liggéey la man mii dinaa ko def. bu mu yàgg Soumaya. incha allah. jërëjëf. Baye asgor ñi ngi koy nattee ci kàddoom te am na kàddu yoo tënk sànq dénk ko sama yaa sagar na nga ko jëfee. sama am sagar li ma tënk ak moom bari na fan nga bëgg a waxe sama yaay moo ma tax di wax. allo Alboury. Aliou kooku la.
man la Sadia ça va. Sadia fan nga nekk. maa ngi kër Ibrahima Ndiaye. Sadia lan ngay def kër Ibrahima Ndiaye. Ibrahima Ndiaye il est dangereux. defal très attention. te dama la yóbbante ci moom. nee ko Alboury nee na fu mu la gisee di nga ko wax fan nga dugal Chérifa. loolu moo tax ma wala Alboury. Ibrahima Ndiaye moo kidnappé Chérifa. ana Chérifa mi ngi foofu gis nga ko mi ngi foofu. non gisuma ko. mais nee na daf may yóbbu ba fi mu nekk. ok maintenant écoute-moi bien. tu sais ce qu'on va faire. indi caabi ji jox ma caabi oto bi mais yow lan mooy sa problème. yow yaa ngi nii di dem di ma fi bàyyiwaat boo demee doo gaaw a ñëwaat yaa ngi nii keroog ba nga demee da woote woo defoo dara nga dem toog fàtte ma. laalaa kay mais yow santal yàlla li ma wax ak Baye Siré maa ngi dem ñu ngi lay muur nga sëy si. kon nga xaar ba si kanam. léegi da nga may jàpp otage. waaw mais sa moroomu jeeg moo toog demee xaar manj jox ma caabi ji. yow yaa ngi may tooñ de. loolu mooy lan. lu tax saabu may wax ak yow nga tudd turu manj munoo bàyyi loolu. mais yow manj dafa mën a génn sama digganteeg yow. mën nañ ko cee génn sa digganteeg moom sama yoon nekku ci. déedéet bu waxee noonu de. déedéet sa digganteeg moom sama yoon nekku ci kon sama digganteeg yow yoonam newu ci bu ko ci dugalee te bul waxateeg man di tudd. kon da ngaa fiir. waaw damaa fiir. koy fiire man. waaw. fiir. Baye. wax ko mu jox ma sama caabi oto kon damay li dem bëggoo. moo téye caabi oto bi. Baye sa digganteeg sama yaay moom du ma si dugg ba. dëgg doom ju baax du dugg ci diggante ndey ak baay. ok. Baye li ma la bëggoon jox li ma la doon wax pour sama maam. waaw boo yeggee nag waa na nga ko takk si buntu kër gi fu mu nekk incha allahu rabbi sama maam dina dellusi si kër gi. lii nag joxal ma ko maam Balla naka sangoo lu ko mënti topp ci kaso bi dina ko bàyyi da nga waxal ma ko ni ko sama xel musul jóg ci moom. jërëjëf mais laalaa kay kanam gi ngay xoole Soumaya pour lan la. lii joxu la dara diggante ñaari xale yi. lan la ma war a jox loolu magam la jàppale. lii di raam jëm ci ñag bi bis bu fa amee pax dootu fa génn. mais te sa caabi. laalaa kay laalaa kay Kookal la. c'est qui. voilà. ma. Alboury. lan ngay def sama kër. Alboury dama la soxla woon. man nga soxla. waaw non da nga juum da nga juum keneen nga soxla du man. sors de la maison. xoolal sors de la maison. si te xam nga yow déglu yow da nga ñàkk jom. sa noppi su fekkee ay saaga nga bëgg a déggaat tu peux rester. su fekkee lu neex nga bëgg a dégg sa nopp yi nga dem ci sa imbécile yi nga lëkkaloo woon démb ak barki démb doo ko fi amee fii d'accord tu sors de chez moi tout de suite. Alboury actuellement sama kër dañ ko sele dama ñëw di fa bëgg a dugg ñu dàq ma compte bancaire moom waxaale wu ma ko yépp lañ sele lépp lu ma amoon gars yi nangu nañ ko te olof dafay wax ni boo xamatul fa nga jëm da ngay dellu fa nga jóge te man yow rek laa am moo tax ma bëgg nga entraînement ñu toog ma expliquer la situation bi ma nekk lu ma lekk sax amuma ko. tu vas mourir de faim alors parce que du ma la entrer sama kër yow xalaat nga yow nga toog ak man sama salle. yow rek laa am. yow xalaat nga loolu waaye arrête de me dire que ne yow rek laa am amuloo ma d'accord dama bëgg a fàtte ba c'est clair. Alboury bon naa gépp bon def naa bépp ñaawteef loo xalaat rek def naa ko sacrifié naa ay nit def naa lu nekk waaye nag su fekkee ni képp ku bon
ñu rejeté la kañ la nit ñi di baax dama ñëw pour repentir. Ngoné waxuma ak yow Ngoné lan moo la dal yow yow da nga réewal da nga dof yow Ngoné teen yi ngay wër bëgg cee dugg ni pour lan la nii ci biir kër bàyyi ma ci biir kër gi laa ci biir kër gi yàlla day dugg ci teen bi dugg ci teen ban ma ne chaque jour mu dem di wër teen bi du faa dugg déglu ma lu xew ay dee da ngay dee pour lan mu xajatuma si kaw suuf yàlla rek moo ma mun a seede munatuma ko bàyyi ma rek ma dee noppalu da ngay weddi yàlla da nga bëgg a dee bàyyi leen ma da nga bëgg a dee kay kay dee kay dugal ay pap dugal ay pap dugal Ngoné dugal dugal ci teen bi ba ko mu dugg yow yaay kan da nga bëgg a dund ci kaw suuf ne yàlla du la teg nag te ñi la gën a jege yàlla gën laa mën a jaamu yàlla gën a fanaan ci yàlla ñoom la yàlla di teg ñu di ko nangu yaa ñàkk jom yaa ñàkk tëddee salaam yaa ñàkk jom yow yaa ñàkk war ma sa digganteeg yàlla sunu borom yàlla dina la teg yeneen i nattu dugal boo des gor dugal nga xaru bul ko téye nga tooñ yàlla tooñati ko war a toog ca àddina jaamu ngir baalu ko nga naan da ngay xaru mani la bis boo xaroo boo demee ca yàlla la nga fay fekk di nga xam ne toogoon fii jaamu kooko tane te biir dëgg salaam ci biir wax ji jaru ko dafa bëgg a xaru bàyyi ko mu xaru Ngoné jàmbal demal xaru ñàkk jom ma bett cim benn faa yow mu ñeme nga ne mën nga am yow tey Alboury yow ñu bokk man ak yow benn dara nga biiral sama jabar loolu doyul sa propre doom bu nga jur sa gaño nga sacrifice bu ko sacrifier jël bakkanam tey nga wëlbatu nga ne da nga ma ñëw pour soxla ma pour ñu wax léegi lan nga bëgg qu'est-ce que tu attends de moi concrètement lan ngay xaar ci man Alboury si tu te rappelles bien lan ngay xaar ci man bi ñu nekkee xale lan ngay xaar ci man mësoo nangu ko lu dal sama kaw su ma mësaan xeex sax Alboury yow da ngay nangu xeex bi xeex ak kooku duma ko da ma protéger di ma teg sa wet mais tey xanaa bi ma demee ba xamatuma fu ma jëm xanaa protection boobu te Alboury yow tu as un bon cœur mën nga xët-xët mais nit ku baax nga dama bëgg rek nga dimbali ma rester fi quelque temps rek nga héberger ma ba ma am situation xam lan laay def. waaw. même pas à rêve j'ai été présent ba ñu nekkee xale dëgg la parce que xale la ñu woon et tu étais innocent nga baaxoon lool nekkoon yow tamit xale bu am yërmande du calme et boobu mënoon naa la protéger malgré tout nga màgg àdduna jiital la xaalis jiital la am jiital la nga doon assassin nga doon imbécile nga fàtte fi nga jógee fàtte sa frère fàtte sa deret def ay ñaaw def yu bon bu ne après nga ne man ma héberger la sama kër même pas en rêve benn fois tu es foutu sa àdduna yàqu nga ci yoo mal xiyam aussi boo yow jaratul ngay julli jarul ngay woor jarul ngay def lu baax parce que sa safara dafa leer ba pare yow dafa nañ la HLM safara dañ lay lakk
c'est fini pour toi. Alboury d'accord. Alboury yàlla mi ñu sàkk dañ koy tooñ. waaw mu ñuy jéggal. waaw yàlla nga wax. te xoolal su fekkoonte ni képp ku bon rek ñu rejeté la kañ la nit ñi di baax dama ñëw. yow pour mënatuloo baax. dama ñëw pour repentir. et regarde-toi xoolal sa sikki bi xoolal weex tàll. toi tu es irrécupérable kenn mënatul a récupérer d'accord yàlla nga wax yàlla mooy baale man duma yàlla nit laa. Alboury génn sama kër. Alboury génnal sama kër. Alboury mënu ma ne ma touche pas waay. waay ne ma touche pas waay nga lan la xoolal kii yow benn faa. teggil sa loxo ci man. Alboury dindi sa loxo. je te connais pas. doo membre sama famille. xaw ma la nii Dadan nii Dave. tu es un imbécile ok maintenant benn faa. d'accord tu es mon frère ah. da nga bëgg ma évacuer sama kër. attends-moi benn faa j'arrive attends-moi. tu vas m'attendre. je vais te laisser t'inquiète. attends-moi. Allez, voilà, c'est pour toi. teel ndox mi naanal da nga sëlëm sa kanam gi loo mën a jooy ko génne li nekk ci sa xol bi benn yoon te boo ca paree nga root ndox jàll ca wanag wax xëppoo jàpp jàkkaarloog penku bii baalu yàlla sunu borom ndax li nga def ëpp na jullit day nangub nattu loolu la ñu yàlla digal yàlla dina la nattu ngir xool sa diggante ak moom yàlla dina la nattu ngir xuuxal la tiital la yàlla dina la nattu ngir bëgg laa joxe xéewal ba xam xéewal ya bu la ko joxee bis bu ko nanguwaatee nan nga koy jàppee waaye tey wane nga ni attanoo dara wane na nga ne ni tolloo fenn sa diggante ak yàlla sunu borom tuub ko lu rëy la Ngoné Diabo boo xamoon lu ci xaru ak boo xaroo ba dem ca yàlla sunu boroom doo fekk sax fu nit di xaroo ko defati mukk ak lu nattu wu la yàlla mën a teg ci àddina ak lu mu mënti doon ndax àddina ak nattu moo ànd yaay kan wax naa la ko fële yaay kan ba tey doo am nattu booy jël ci bànneex yi da ngay jël ci naqar yi waaye bànneex yi rek laay jël du ma jël ci naqar yi amul fenn yàlla defalu ko kenn. Aduh, aku atur. demal ci kaw coiffeur sama nekk am na benn bouteille bu ma fa teg nga indil ma ko. d'accord. il faut liggéey ah. noo defee. ba may jógee xos la ma ko summayee jox ne ma naa la ko jox nga sangoo ko lu nekkoon sa yaram dina deñ. Mambal tegal bouteille bi sama loxo. pour lan. vraiment pour lan. Mambal bouteille bu jógee xos su mayee jox la ko xam nga ni bouteille bi du bouteille jàmm tegal bouteille bi sama loxo Mambal. yaa yow xanaa déggoo li sama papa wax su mayee moo ma ko jox. Mambal léegi damay ko ci teg ba tegal bouteille bi sama loxo. yow maa ngi tout le temps parler yow da ngaa fàtte ne kii ki ko jox bouteille bi ñoom ñaar ñoo bokk benn baay ay doom baay lañ. jàmmam rek la ko bëggal. sama yoon nekkul ci loolu.
ma Balla demal ni ko defi ni ko su may waxee bul déglu kii. du yaa ngi noonu di dem waaye na nga xam ne boo lëggee lu la ci dal rek yaa ko teg sa bopp. boo xalaatee ne butéel bi jàmm ma si nekk lu ko siy dal jàmm lay nekk boo xalaatee leneen mu nekk leneen àdduna moom rafet njottu la rek. bref ba ma demee xos nag dama waxtaan ak Baye Siré ba ñu tënk ci mbirum laalaake Manju moment bii ñi ngi sant yàlla am nañ fu ñu dugg am nañ fu ñu dugal nit ba ñu waxtaanee nag li ñu tënk mooy laalaake day sëy si. fan lay sëy si. fii ci kër gi ndax jaabante bi nag day bëgg a metti ci man Dakar xos Dakar li ma lay conseillé nag mooy ganu suba mooy dalal ganu ngoon na nga nekk magam mu nekk sa raq. ganu suba bi du mooy dalal ganu ngoon waaye yàlla mi may ngay développé naan laalaake day sëy si laalaake fan lay sëy si. mais fi muy sëy si la war a sëy si kër borom këram. nga dem xos ñu sunguf la ren la raxas sa xel mi nga ñëw toog fii naan ma laalaake day sëy si. xam nga man lu ma jaaxal ci yow da ngay fàtte ne laalaake ba may dugg ci moom di ko takk yow yaa ma may fit yow yaa na ma takk ko. waaw maa la may fit ba ngay dem mbuum bi nga sol sax maa la ko jëndal. waaye damaa foogoon ne bi nga koy takkoo nga koy doyee chaque àjjuma ngay dem dëkk ba di aye ji est-ce que yow yaa ngi xalaat yàlla mi li nga bëgg a def man ak laalaake nga boole ñu ci benn kër mu ñëw ci kër gi kilim bi di ko upp muy connecté wu ci wifi bi sas bi tiim ko mu peese boppam ba fees mu samp ay tànkam ndee ngeen ndiggam nar a jàkkaarloog man ci sama kaw la jëm. yaa xalaat loolu rek mais laalaake bi ma xam yar ko du koy songu nit. góor yi tey daal ñoo ma jaaxal bu ñu amagul jikko du am waaye bu ñu amee jikko am li ñuy njëkk a xalaat mooy dem takk ñaareel indi ko dugal ko sa biir kër fii laalaake du fi dugg. kër gi man maay kilifa gi te li ma wax mooy am laalaake day sëy si point barre. Baye Siré mii moo tax ma woo leen. dëgg la lu dul jeex nag amul. wax dëgg yàlla. jàmm da ngay nangu dogal. wax dëgg yàlla. Baye Siré gëmatul ni moom nekkatul ci bopp xos. waaw yoratul xos. li ma bëgg mooy. mu jël kayitu xos. teg ko ci sama loxo yi. maa ngi ko koy laaj ne boobu ba tey. mu lànk ne du ma ko jox. def naa lu ne woote naa. yedd naa wax naa guddi wax naa bëccëg ba tax na nag lii moo tax ma wooru leen. yéen ñi nga xam ne yéenay magi xos. ñu waxtaan ci loolu. dal ci kawam. mu jël moomeelu xos. teg ko ci sama loxo yi. man daal ma góor man Baye Siré daal jaaxal na ma Baye Siré dafa yaakaar dañ koo ragal wala. daf ñoo fit. déedéet li ma bëgg mooy ñu jël alalu xos suñu moomeel la ñoo ko moom. teg ko ci loxo ma góor mbaw mii mu siq koog ña ma ko war a siqal. dëgg la moom de loolu man. waaw damay laaj. waaw suufu xoos ñan ngeen ko bëgg a jox ak luñ koy doyee. laaj nga lu am solo. balaa may dugg ci xeex gi. waaw balaa ngay dugg ci xeex bi nag. waaw xam nga luñ koy doyee. ay usine lañ ci bëgg a defar. jëmmal xar kanam xos. ba ku xool xos xoolaat ko. ku ci ne. heure boo wàccee am loo yóbbul sa njaboot. dëgg la ba yeneen dëkk yi wër xos yëpp. wàllu yan ñee xos. wàllu yan si. dëgg la. di fi jëlee seen wërsëg di ko yóbbu seen dëkkuwaay. loolu dong la. lii la mais Baye Siré moo bon moom daal bëggul lu dul ñëpp torox. du fi amee nag. te duñu ko nangu. moo gën li ma lay digal. doxalal ñu ngi sa ginnaaw. dëgg la soo ñu woowee ñu ñëw. boo ñu woowee ñu ñëw. jeex na tàkk. rafet na torox googu mu bëgg ñu torox ñun waa xos. du fi amee. duñu ko nangu. du fi amee. duñu ko nangu. lu tax mu bëgg torox ba pare bëgg ñëw toroxal ñun. duñu ko nangu loolu du fi am. ñun daal li fi nekk mooy nañu booloo. boole doole yi. tax ko mu doon benn sëy. jël ko teg ko ci loxo saa waay rek. jeex na tàkk ba mu dawal. léegi daal bu subaa ci kàttanu yàlla. na ñëpp dajaloo. ngeen ñëw ñu dugg ci biir. toroxal Baye Siré. def ci moom li ñu war a def ci moom. mu yëkkati moomeelu xos teg ko ci samay loxo. ma jëmbal xos. dëgg la wax jaa ngi noonu la. lii wax nga wax ji lépp. ba tax na yow Njaxat yow damaa bëgg xale yu gox bi. xale yu xos yëpp nañu génn. service bi. service bi du yàlla jiite. nañ ñëpp génn takku. lu ñu gën a bari. muy jigéen du góor. nañ ñëw ñu àndandoo doon benn say. dem fekk ko fa mu nekk ñu toroxlu ko foqal ñu kayit bi. ñëw jox la ko. jeex na ànd ña nga war a ànd rek nga doxal. kon baax na wax ci loolu la woon.
yëgal ko xale yëpp de yëgal ko ñëpp jërëjëf def ko ay hygiène ba xale yi liggéey gone yi am fu ñu jàpp wax dëgg yàlla dimbali seen waajur yi loolu dong la baax na jërëjëf ah jeex nii la Ibrahima Ndiaye. Alboury. Hey. Bienvenue chez Salim au Lac Rose. Envie d'un cadre paradisiaque, faites un tour chez Salim à 30 km de Dakar. Ah, quelle merveille! Un cadre romantique pour retrouver votre tranquillité. Seul ou en amoureux, venez vous détendre et apprécier ce paysage à l'exotisme particulier. L'hôtel chez Salim, c'est une capacité de 50 chambres toutes luxueuses, climatisées, équipées de salles de bain, de télévision et de Wi-Fi avec un confort incomparable. L'hôtel chez Salim, c'est aussi un restaurant panoramique d'une capacité de 150 couverts avec des spécialités européennes et sénégalaises. L'hôtel chez Salim dispose également d'une salle de séminaire avec une capacité de 100 places, idéale pour vos réunions, mariages et cérémonies. Pour agrémenter vos séjours, chez Salim propose de nombreux loisirs permettant de découvrir la réserve naturelle du lac Redba, des balades en 4x4, 6x6, en quad, à dos de dromadaire et en pirogue autour du lac. Ceci sur les traces du Paris-Dakar. Chez Salim, ce sont aussi différents types de randonnées sur les dunes, pistes, routes et plages. Pour découvrir Sabre-Doué, une seule adresse. Venez à Niague-Seul ou au 77 632 61 85 77 632 61 85. À 30 km de Dakar, l'endroit idéal pour vous détendre, c'est chez Salim, la référence au Lac Rose. li tax nga jóge sa kër ñëw fii maag sa yaay bokk ndey ak baay du ma la dàq wax ma loo joteeg sa borom kër yaa ngi lekk yaa ngi naan dalaa xas waa lu leen jotele Ndiaye moom dafa mënatul. lu mu mënatul daram doxul bu pont bi xësee ba tëju daal lépp danaan selaw léppay wàcc. xaar ma dimbali la waaw. kii mi ngi tudd mbégte kër gi ak sa yumpaañ xam na ko lan mooy mbégte kër gi ñëwal ma expliqué coppati def ci meew mu tàng wala nga coppati def ci sab soow wala nga coppati mëq cey madam dootu la koŋ de cey madam dootu lay jéppati de cey mbégte kër gi mooy kër gi de ay kër gu mu ñàkk ñëppay triste bu benn góor jaaxle